ok ngeen baal ma baay. Ibrahima Ndiangane ziar nañ la baay. Bébéto ziar. waaw ñu xaar mi ngi ajouté quoi. Ibrahima mi ngi ajouté rek dafa ñëwagul rek mi ngi lay ajouté dafa egseegul rek. waaw ñu xaar tuuti Korea laa xaar rek mu ñëw ñu dugal ko. Tubi ziar nañ. Tubi ziar nañ. maa lay doole ziar. non dama bëggoon direct bi nga xam ne def naa ko fa rek au moins ñu wax ci tuuti dama bëggoon nga sànni ci ay kàddu rek au moins. non man comprendre le sujet ba pare de. peut-être teeloo dugg quoi moo tax. ma ne comprendre le sujet bi en fait moo tax. non déjà le problème mooy que ni démb dama lire ay dama dem sur Facebook j'ai vu que ni fii nii au Sénégal Cap Skirring dafa am benn femme boo xam ne dañ ko fa dóor balu bopp parce que dañ doon manifester. loolu gis naa ko waaw dañ doon manifestation yi peut-être autorisé wuñu ko. waaw mais li ma ci gën a touché mooy George Floyd ba ko policier bi reyee. waaw. àdduna bi dañ ko tas damay recevoir ay centaines de statuts sama statut yëpp George Floyd def si nekk. waaw te femme boobu gisuma kenn koo xam ne daf ko def statut. non mooy roy dàq rek. waaw man loolu moo metti lan moo tax nous les Sénégalais on se laisse emporter par le tas. Sénégalais daal mooy loolu moom daa am complexe d'une part dama naan ñun quoi. parce que man loolu noonu après ça dépend ñu bëri dañuy gis ma réerandoo rek ku ne bëgg a partager man booy xool partager parce que dama naan ça nous concerne pas trop après sunu mbokk blague la mais ça nous concerne pas trop parce que mi ngi xewee beneen continent mi ngi xewee beneen pays. c'est vrai. le fait que ñu partager peut-être dañuy wane suñu solidarité mais après ça apporte rien du tout. parce que peut-être yow mi ngay partager day yem entre yow ak say amis yem si sa continent yem si sa pays. amaana ñi ngay xeexal xamuñu sax ni existé nga. donc exactement. États-Unis continent bu mag la ñiy partager dañuy nax seen bopp rek xamuñu sax li xew. dañuy partager nii rek pour le fun pour wane ni ñu ngi voilà. ñu ngi solidarité la rek mais du leen du am benn solo quoi man booy xool partagé ma ko benn yoon parce que man sentir ma ko woon quoi déjà yenn xew-xew yi après yu gën a pire sax mi ngi biir France. am na France am na continent yëpp mais mooy loolu daal Sénégal ñoom déjà ku nekk comme li wax rek ku nekk ak sa bu ni weng gars yi ku ne na génne li nga moom quoi ba pare.
exactement man donc sa vidéo déjà sa c'est ça sa live bi franchement am na solo bu dee loolu mooy débat bi parce que Sénégal daal bëri na lu ñu fa war a wax bëri na li ngeen fa war a mën a xeex bëri na li ngeen war a mën a gën a fësal déjà Assane Diouf a ngi noonu dañoo daj këram jàpp ko wala jaay ko loolu doole yëguma ko woon sax déjà mi ngi gis noonu nga déjà loolu yow yaa ma ko wax déjà loolu bees la dañuy ay defe naa fajar la gars yi ñëw dajji buntam yóbbu ko mi ngi police je pense wala loolu donc ñun ñi ngi suivre Sénégal ñi ngi xam li fa xew parce que ay Sénégalais lañu c'est ça qui nous intéresse plus que gars yi di ñu won leneen li nga xam ni voilà quoi peut-être am nañu ay famille yi nekk États-Unis mais ça nous du li nga xam ni ñun moom mooy sunu réalité quoi après nag di nga xam ni comme ni mën nañ ko def Sénégalais bi nga xam ni dafay dem marche pour ndox defe naa ndox affaire ndox la woon affaire ndox la waaw affaire ndox la gars yi di leen tere marche bokk la réalité comme fële ne peut-être da ngay xool ni c'est pas normal que américain wala keneen ak keneen di imposer nit ku ñuul doole mais boo xool tamit nit ñu ñuuli foofu xamoo seen réalité en fait xamoo li ñuy dund xamoo ay jaaykatu drogue lañu xamoo ay dealer lañu donc bokkuñu ñu réalité munoo def loo nga xam maîtriser woo ko en fait nañu dund li nga xam ne moom lañu xam muy Sénégal boobu noonu ñuy publier déjà ñi nga xam ne ñooñu lañu war a jàppale voilà ku nekk daal na jàpp si boppam quoi man loolu amoon na si wax quoi. bien sa intervention am na solo sa waay. si jaajëfal nañ la bu baax. merci beaucoup jaajëfal nañ la. te son bi nice na en plus ñu ko gisagul lañ ko def seetaan. merci beaucoup. jaajëf. jaajëf. ok sama gars yi man Corée la doon xaar mais comme que ñëwul je pense qu'on va en rester là waaw mais li ma leen di mujjee fa ñun ñëpp sama bopp lay commencer loolu lépp dama koy wax à chaque fois dama sama bopp lay commencer pour ngeen xam ne sama bopp lay commencer nañu jéem au moins ñu bëggante suñu biir quoi li ñuy def ñu def ko suñu biir ñu bañ a bañante bañ a nekk di lijjanti problème mu jàmbur bi nga xam ne il est à plus de 1000 kilomètres wala plus de 2000 kilomètres alors que yow sa mbokk a ngi fii sa koñ am problème nii à 2 mètres am problème boo nii mu faju te doog ko fajal nañu essayer di utiliser suñu bopp yi di xalaat ñuy dem jàngi ji dem gëstu ji ñun pour ñun dañoo muus xam lépp te xamuñu dara ñu wax ko te dee dara xamuñu ko parce que boo gisee magu yi gars yi di def di ci génn mu yomb trop def ay magu yu yomb trop di ci génn gars yi di la tuddal ay scandale 6000 milliards fii ok je comprends Rokhaya dinaa ñëw ci loolu peut-être ñuy tudd fi ay scandale 6000 millions 6000 milliards autant pour moi ñu di fi tudd ay scandale 94 milliards waxu ceeb bi mi ngi fii nii jugagu fi affaire barki démb dong la barki démb dong ñu jël marché ceeb bi gis ñi nga xam ni dañuy yëngu ci ceeb depuis plus de 10 ans wala plus de 20 ans peut-être ñun ñu xam leen ci mu yàgg joxuñu leen ko ñu di ko jox ñeneen ñoo xam ne ñun mosuñu leen a xam ci ceeb ci kebab nañ leen xam ak ay mbir yu mel noonu mu nekk ay magu yoo xam ni sénégalais dañ koy bàyyi muy jàll facilement dafay jàll facilement gis nga nit nag wax dëgg yàlla du ci tayeefam nga koy naxee yenn nax yi man loolu laa yaakaar quoi nit du ci tayeefam nga koy naxee yenn nax yi parce que c'est trop facile affaire yi gars yi di ko def muy jàll di romb c'est trop facile muy jàll nii facilement nii te doo gis tuuti bu fekkee gis nga 100 sénégalais 2 wala 3 ñoom ñoo ci réagir après mu jeex 2 wala 3 ñooy réagir ci affaire boobu noonu te ñoom buñ ci xasee ba réagir ni day ñëw bindal leen ne am na solo wala genre yooyu mu jeex gis nga tamit il faut que ñuy fexe di méditer ci li nga xam ne nit ñi moom nañuy wax su ma gisee benn tubéy bu fi génn fii wax benn wax bi am solo trop man li ma war a njëkk a def mooy jéem a xool waxam ji man nan laay def ba jëmee ko mais jéemuñu loolu dañ naan la am na solo mu dugg ci nopp bii nii daal di génn ci nopp bii ñun li mu wax fàtte nañ ko jeex na mën naa am ëllëg sax danañ gisaat vidéo bi di ko seetaan duñu xamoon ne sax di seetaanoon nañ ko parce que bañ koy seetaan peut-être intéressé wuñu li ñu intéressé mooy ñun en tant que sénégalais sama bopp laay waxal ak yéen ñun ñëpp laay waxal mooy lijjanti problème mu jàmbur publier ay sextape bu jàmbur te sextape bu jàmbur yooyu ngeen publier ñoom dañoo def 6 rek daal di feeñ mais yi nëbboo ko ëpp fukki junni yoon
yi nëbb yu gën a garaaw ay sexiste ba ay lomotif moom moo ëpp fukki junni yoon. kon nag nañu rafet jort ci nit ñi te ñu leen di jàppal ngànt ñu jéem a xool nu ñu def ba bëggante suñu biir. gis nga ñaari nit bu ñuy ànd kenn ku ci ne dina am défaut boo xam ni neexul moromam loolu moom c'est sûr. man dinaa ànd ak nit ma am défaut boo xam ne neexu ko loolu da koy leer moom défaut bi neexu ko mais il va essayer de faire avec day dund ak man ci défaut boobu ma am malgré lui excusez-moi day dund ak man défaut boobu ma am malgré lui parce que bëgg na man ak moom ñu ànd. mais man tamit dafa am défaut boo xam ne moom mi ngi ko am dama ciy dund ak moom malgré man parce que bëgg naa man ak moom ñu ànd. loolu la ñu war a essayer di jéem a def di bëggante suñu biir di ànd parce que les problèmes dañ koy régler ensemble. keroog maa ngi gis dégg kenn kuy nettal benn histoire bu am solo mu ne booy bi dafa jël bale papaam daf ko jox bale je pense bale ne ko damm ko moom il a essayé mu jël bale bi def nii dammul mu def nii dammul xam nga bale dafay booloo dañuy jël yëpp boole ko mu def ko nii dammul mu ne ko mënuma ko damm. papa ji teg bale bi tekki ko ne ko damm ko benn par benn booy bi di jël par benn bant bale bu ko jëlee nii la koy def mu damm nii ba mu jeex tàkk. gis nga nit bu ngeen booloowee ñun bu fekkee dañoo booloo amul lenn loo xam ne mën nañu atteindre. déjà tuubi mi ngi ma wax léegi nii Assane Diouf fekk nañ ko këram dajji ko jàpp ko yóbbu ko man yëguma ko moom moo ma ko yëgal. déjà li ma doon kaas ci début bi moom moo nekk noonu problème mu jàmbur ñoom dañuy def le tout ba ñun ñu yëg ko jëm ñoo lëndëmal def genre détournement de kii nu mu tudd détourner suñu regard ci fee yi nga xam ni moom moo am dëggantaan dañ ciy jéem a détourner suñu regard jël ko yóbbu ko ci beneen fee boo xam ne ñun suñu yoon nekku ci de grâce suñu yoon nekku ci wallahi suñu yoon nekku ci mais dañu ciy dugal pour ñu nekk ci di ci wax ba fàtte li nga xam ne moom moo gën a important nekk nii. waxoon naa leen ko ci beneen vidéo bu njëkk bi kenn ku ci gis koo xam ni jot na kit alimentaire bu mat sëkk qu'il me le dise en commentaire ndax man personnellement gisaguma ko jot te xaw ma it ku gis ku jot. loolu problème la boo xam ni dañ ko war a régler ñun dañ ko war a lijjanti. problème mu pétrole beeg gaz bi mi ngi fii ne gàññi waxaguñ ci. problème mu terre bi mi ngi fi waxaguñ ci. licence de pêche yi ñuy jël di ko bazarder mi ngi fi waxuñu ci. sunu nappkat yi ñuy rey Mauritanie ñi ngi fi waxuñu ci. yoon bi nga xam ne dañ ko tëj ñenn ñi di jàll di dem di ñëw am na ñoo xam ne ñu ngi jàll di dem di ñëw mënu ci dara mi ngi fii waxuñu ci. mais lan moo tax à chaque fois ñuy jël ay problème mu jàmbur boo ko def suñuy problème alors que sa frère de sang day toog nii am problème yow problème bi doo ko sax lijjanti. nañ jéem a def taxaw seetlu ci loolu noonu ñu jéem a raxas suñu xel yi raxasit xol yi ñu boole ko mu ànd. nañ boole xol yi ak xel yi ñu ànd bu ñu liggéeyee ensemble amul kenn koo xam ne mën nañu atteindre amul kenn ku ñu mën a atteindre bu fekkee on est ensemble. mais bu ñu tasaaroowee day mel ni tireur d'élite fee lay toll di leen napp benn par benn di leen wàccee ndànk-ndànk waaw. Karim xrum xaaq mi ngi ci kaso bi Assane Diouf kii léegi nee na mi ngi ci kaso bi nañ jàpp activiste yaa ngi dugg rek danañ dem ba ñun dootuñu amati ku ñu kaasal kenn koo xam ni daf ñuy kaasal parce que suñu comportement moom moo baaxul dañ ko war a jéem a changer. waaw may jégalu nag bu fekkee wax naa fi lenn loo xam ne nii lu ëpp la waaw xol bee xaw a yéeg tuuti rek. waaw ñu di ci jégalu bu baax a baax waaw te di leen sant tamit di leen gërëm ci seen temps bi ngeen xam ni consacré ngeen ma ko pour bëgg a dégg li nga xam ne maa ngi koy wax. waaw sant naa leen bu baax gërëm naa leen subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk